xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun combat bi nga xam ni moo doon dox ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo combat ba daan nay jeex Sa Thiès am ndam lu yaatu lool ci kaw Modou Lo ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy bëre ci lu jege ñaari minutes Sa Thiès moom moo mujjee daan Modou Lo ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy xeex. jàppoo Sa Thiès daan ko ci ab plaqué boo xam ni ci la daane mbër mi nga xam ni moo di Modou Lo lu jiitu loolu tamit mu am yeneen combat yu am solo yu neex yoo xam ne amoon na tey jii lu ci mel ni diggante Kaw Gourdin ak Gackou 2 Kaw Gourdin daal di am ndam lu yaatu loolu ci kanamu ki nga xam ne moo di Gackou 2 jóge Géejawaay loolu tamit kon di défaite boo xam ni tey jii Géejawaay daal na koy am waaye seen ñaareelu défaite sax bi nga xam ne amaat nañ ko tey jii di diggante ki nga xam ni moo di diggante ki nga xam ne moo di Pape Mbaye ak ki nga xam ni mooy Doudou Sané jógee ba Pikine bëre ak Pambaay daal di koy daan jël boo xam ni jël bu leer naññ la waaye ba tey diggante Pape Thiam ak Albouri bëri nañ tey combat bu neex combat bu yàgg mën naa wax ni tey jii mooy combat bi gën a neex ci combat yi tey yi xeex nañ xeex bu yàggu lool ñoom ñaar ñëpp ñu dem ardo ku ci nekk wane jom ku ci nekk wane fulla ku ci nekk wane fayda ku ci ne indi li nga am ñu bëre ba ki nga xam ni moo di Pape Thiam daal di daan Albouri te ci face to face ba nag noonu lañ ko waxee woon ku nekk tëkkoon nga sa morom waaye ku nekk waxoon nga sa morom li nga xam ni moom nga nar ci bis bi. mi ngi noonu Sa Thiès kon jamono ji mën nañ jàpp ni moom mooy le nouveau roi des arènes ginnaaw bi nga xamee ni daan nay bëre ak Modou Lo daal koy daan tey jii mu nekkoon 17e victoire am ndax bi mooy 20e combat wam mu am 17 victoire ak 3 défaites amul benn match nul. Modou Lo bi nekkoon 28e combat wam mu am 23 victoire am 4 défaites am li nga xam ni moo di benn match nul mu nekkoon ci digganteem ak Lac de Guiers moom nag mu dégg roi des arènes ay at koo xam ni mën naa wax ni sa dernière défaite 2019 la woon boobu ba tey yaa ngi ci làmb yaa ngi bëri gàcce nga làmbam Modou Lo Sa Thiès nekk ci ab dynamique bu am solo ndax bi mu jógee ci Eumeu Sène di ab défaite ki nga xam ne moo di Zarko la jël daal di koy daan. daal di am combat royal diggante moom Modou Lo mu ne daan Modou Lo kon moom it ci dynamique bu am solo la nekk jamono ji ñuy laaj ndax Franc Sa Thiès lay doon wala Franc Balla Gaye lay doon.